أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما وجعل لكل شيء قدرا وأسبغ على الخلائق من نعمته سترا نحمده ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci at mu yees mi ñu dugg, di ñaan yàlla subhanahu wa taala at yi ñu génne lépp lu ñu ci def ci safaan moo xam rëcc la mbaa tayeef, sunu borom jéggal ñu ko ba soppi ñu ko aw yiiw, loolu yomb na yàlla. at mu yees mi ñu dugg ñu ngi ñaan yàlla xiir ñu ci ak bëggam. mbokk yi, xutba bi nga xam ne ci arab lañu ko bind, moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koo mën a jariñoo. tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane ci sunu xutba fadaili satril muslim, ngëneel yi nga xam ni suturaal mbokkum julit am na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku suturaal mbokkum julit, yàlla subhanahu wa taala dana la suturaal àddina ak alaxira. mbokk yi, tey nag ngay gis koo xam ni balaa xolam di sedd mu xëy gis ku ñu weer ay ayibam, balaa xolam di sedd mu xëy gis ku ñu weer aw ñaawteefam, balaa xolam di sedd mu xëy gis ku ñu weer ay rëcc-rëccam mbaa sax ay tayeefam. mbokk yi, tey ngay gis koo xam ne balaa kontaan mu xëy gis ku ñu tasaare ay ñaawteefam, ku ñu weer ay ayibam, ku ñuy sosal, ku ñu xaawi suturaam. mbokk yi, tey ngay gis koo xam ne balaa am lu ko neex mu xëy gis ku ñu weer ay njuumteem, weer ay ayibam, weer ay ñaawteefam. ab jullit nag bu ngëm yàlla àggee ci xolam du yor jikko yooyu. kon suturaal mbokkum jullit bari na lool ay ngëneel, insha allahu taala dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbalee ko ci tudd yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi yërëm lu ko soob ci mbindeefa mi àddina ak alaxira. sant yàlla mi nga xam ni feeg na lépp, dara ëmb ko ci xam-xam. yàlla subhanahu wa taala am na kàttan ci lépp, moo cay dogal lu ko soob. yàlla subhanahu wa taala jotale na ci mbindeefam yi ko soob ay xéewalam yu rëy yi di sutura. yàlla nañ ci yàlla boole. ñoo ngi seede ne amul benn yàlla bu jaamu nga di jariñ, ñàkk gaa jaamu nga di lor ku dul Allah. duñu ko bokkaale kenn, duñu ko bokkaale lenn. ñu ngi seede ne sunu sang, sunu yonent, sunu soppe mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaamu yàlla la bu mu yónni mu yërmande ci mboolem mbindeefam yi. amma baad, fa ya ummatal islam, inna sitra ni'matun min ni'amillahi wa hibaatihi. mbokk yi, sutura yàlla moo koy xéewal lu ko soob ci jaamam ñi. jaam bu yàlla defal sutura jox na la xéewal gu rëy. sutura yàlla moo koy may lu ko soob ci mbindeefa bi. jaam bu yàlla may sutura may na la may gu rëy rëy. la tatibu hayatu naasi illa bi. mbokk yi, nit dundam du mën a neex lu dul ni dafa am sutura. nit dundam du mën a dal lu dul ni nit ki dafay dund ak sutura. wa satru ya ibadallah huwa taghtiyatul uyub wa katmul masawi wa zallat xawlan wa amala. sutura, mbokk yi, bu ñu ko waxee mooy nit ki dafay nëbbu ay ayibam, waaye nëbbal nit ñi seen ay ayib. li muy def ci lu ñaaw mu nëbbu ko, waaye li nit ñi def ci lu ñaaw mu xamal leen ko mu nëbbu ko. sutura bu ñu ko waxee mbokk yi mooy nit ki dafa war a nëbbu aw ñaawteefam li muy def ci rëcc-rëcc di ko def ci ñaawteef
mu nëbb ko waaye lim xamal nit ñi ci ñaawteef mu nëbbal leen ko. sutura buñ ko waxee mbokk yi mooy nit ki dafa war a nëbb ay rëcc rëccam. nit ki danay def yàlla nattu ko ci yoo xam ni yàlla gërëmu ko waaye dafa war a suturaal boppam mu nëbb ko te di ko tuub di ñaan yàlla génn ca loola. kum xamal ay rëcc rëcc yooyu def mbaa nga di ko wax itam mu nëbbal la ko loolu mooy sutura. sunu borom subhanahu wa taala dafa melokaanoo sutura yàlla ab suturaalekat la. sutura melokaan wu màgg la. ñi ngi jàng ci téere abi daawud mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha azza wa jalla hayyun sitirun yuhibbul haya wa sitr. yàlla subhanahu wa taala ku am kersa la ku am sutura la ku bëgg ku am kersa la ku bëgg ku am sutura la. yàlla dafa bëgg jaam bi mu suturaal boppam waaye mu suturaal mbokki jaamam yi. am gi nga xam ne yàlla da ko am kersa am ko sutura bëgg ko am kersa bëgg ko am sutura nag dafay tegtale rek mat gi nga xam ne yërmande yàlla mat na ko ci ñun. dafay tegtale mat gi nga xam ne ngëneelul yàlla mat na ko ci ñun. yàlla ngi wax ca téere bu tedd bi di alquranu karim ca suuratu suura aaya 22 aaya 22. huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yafu an sayyi'ati wa ya'lamu ma yaf'alun. man yàlla maay nangul sama jaam bi ak tuub waaye maa koy faral ay ñaawteefam maa koy suturaal te it man xam naa lépp. kon jaam bi yàlla suturaal na ko ba ci sax ñaawteef yi muy def. ndax mbokk yi bu yàlla dogaloon ci coobareem ku def ñaawteef mbaa bakkaar mbaa lu mu bëggut mu defal la ab tomb ci sa yaram mbaa mu defal la ab taas ci sa yaram di nga gis koo xam ne yaramam bépp fees na del ak i taas yaramam bépp fees na ak i picc mbaa ay tomb. waaye yàlla dafay suturaal jaam bi ba bàkkaar yi gën a rëy sax bu ko defee ku mu ko waxut doo ko xam. noonu mu suturaale jaam bi ci rëcc-rëcc yi muy def ak bàkkaar yi muy def noonu la santaane ñu suturaal jaam ñi seen ay ayib ak seen ay rëcc-rëcc. benn waaye dafay laaj Ibn Omar ni ko naka nga déggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu fi najwa muy wax ci jaam bi naka la yàlla di deeyaale moom ëllëg yawmal xiyaam naka nga dégg wax boobu. mu ne ko yàlla dana deeyaaleeg jaam bu nekk xëcc ko ba ci wetam mu dindi kiiraay li dox seen diggante ak moom. yàlla naan ko yow sama jaam bi yaa defoon ci àddina nangam ak nangam mu naan waaw. yàlla naan ko yow sama jaam bi amilta kada wa kada mu naan yaa defoon nangam ak nangam ci àddina mu naan waaw. muy saxar rek ba yàgg yàlla ni ko inni satartu alayka fi dunya fa ana aghfiruha laka al-yawm. man yàlla maa la suturaaloon ci àdduna ngay def ay bàkkaar di def ay ñaawteef di def ay rëcc-rëcc kenn musu koo xam. na ma la suturaaloon ci àdduna nag tey jéggal naa la ci bis bi nga xam ne ñëpp soxla nañu jéggal. kon jaam bi ngir mu am njéggalu yàlla ëllëg ngir mu am suturaam day fekk moom mu nëbbal nit ñi seen ay ñaawteef nëbbal nit ñi seen ay rëcc-rëcc. loolu nag tumuraanke na ci jamono ji lool koo gis rek mi ngi xaawi sutura di fexe wax lu tuutal nit lu tilimal ab deram ak luy tax ñu xeeb ko ak luy tax duñu ko nawloo. loolu nag ab jullit bu ngëm yàlla àgg ci xolam da ko war a moytu. ixwatal iman bokk na ci li nga xam ne mooy sabab ci jaam bi yàlla suturaal ko fii ci àddina ak ëllëg alaxira mooy muy suturaal mbokkum jullitam bañ koy gàccaal. loo xamal nit ki ci lu ñaaw nga wanaasu ko nëbb ko bañ koy wax rawate nag nga àgg ba di ko sosal lu ñaaw loo xam ni amuloo ci benn preuve amuloo ci benn firnde comme ni mu xewee ci suñu jamono ji. in raa minhu ma yakrahu aw raahu fi mawdi amase mbokk yi nit su fekkoon ne da nga koo gis sax ci lu ñaaw nga seen ko nga gis ci moom lu ñaaw nga vérifié téléphone am gis ci loo xam ne yàlla gërëmu ko war nga ko nëbbal sutura boobu. waaye boo vérifié téléphone nit tey gis te lu yàlla gërëmut partagé nga ko ngir wane nit kii kat ngeen di fonk mbaa ngeen di naw mi ngi ne ci lu yàlla gërëmut. tey bu nit ki wax ak yow sutura sax yaa ngi mee libre téléphone bi di xool keneen koo koy digluloo sutura jàmbur feebaru jàmbur vie privée nit ki mbaa sax nga jël benn nopp jox keneen muy diglu la nit ki di wax nga xam ne kenn daanaka amatul vie privée. tey ji nit ki soo ko gisee ci barab boo xam ne dañ barab bu ñu tere la fu ñuy naane sàngara baa fu ñuy moyee yàlla lañ la digal yow jaam bi mooy nga suturaal ko. waaye léegi nit ñi dañ lay gis sax ci barab yu dagan yi fekk la fu ñuy ndékkee mbaa fu ñuy añe mbaa fu ñuy reere di wër di ko wili paane di wax diw de fa ma ko fekk diw fa ma ko seen diw la ma ko gis muy def te mbokk yi loolu tere nañ ko ab jullit. ñi ngi jànge ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na man satara axaahul muslim satarahu llahu fi dunya wal axira ku suturaal mbokkum jullit yàlla subhanahu wa taala dana la suturaal àddina ak alaxira yàlla ñu ko yàlla defal. yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo tere min tatabbu'i awrati naas wa fadi satrihim mooy ñuy
topp awra nit ñi ak di wuññi seen sutura topp awra nit ñi nit ki lim lay nëbbu nga ne ala mikk dinaa xam nit ki lu muy dund wala lu muy wax wala lu muy def wala luy vie privée am loolu dañ koo tere ci lislaam nit ki waroo koo luñutu waroo koo gëstu waaye même boo ko luñutu gëstu woo ko ba xam ci moom ayib dañ laa digal nga wanaasu ko waaye digaluñ la ngay toog ci grand place yi ak di ko nettali ak di wuññi suturaam loolu ab jullit dañ ko tere moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko ba àgg ci wax ne yaa ma'shara man amana bi lisaani walam yadxulil imaanu xalba laa taghtabul muslimin wala tattabi'u awratihim yéen ñi nga xam ne seen ngëm-ngëm àggut ci seen xol ci seen làmmiñ képp la yam yéen ñi nga xam ne seen ngëm yàlla dëgërut wattandiku leen di jëw jullit ñi ak di wuññi seen sutura kon ki yàq deru nit ñi ak di weer seen sutura ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppe mooy koo xam ne ngëm yàllam àggut ci xolam ngëm yàlla daal ci làmmiñam képp la yam waaye lu nit def ci lu ñaaw pare na pour weer ko lu mu xamal ci nit ki lu ñaaw pare na pour xaawi suturaam loolu la muy tegtale ci nit ki mooy ngëm yàlla am kat àggut ci xolam ci làmmiñ képp la yam mu ni fa innahu man ittaba awratihim yattabi'u llaha awrata wa man yattabi'u llaha awratahu yafdahu fi bayti mu ni li wérte wóor mooy képp koo xam ne mi ngi wuññi sutura nit ñi di weer seen ay vie privée di weer seen ay rëcc-rëcc ak seen i ñaawteef yàlla subhanahu wa taala dana weer sa ñaawteef dana weer sa sutura te ku yàlla weer sa sutura nag dana la gàccaal digg bëccëgu dara kàmm moo tax ngay gis nit koo xam ni nekk na ci sutura kenn xamalu ko lu ñaaw mu tàmbali di tudd ayibi nit ñi ak di leen weer yàlla xëy weer ayibam ba ñëpp daal seen gémmiñ di wa def lii ndake diw ci lii la ne ndake diw nangam fekk la ko waral mooy dafa ne ci ayibi nit ñi di wax kon ku bëgg yàlla suturaal la da ngay suturaal mbokk jullit ñi bokk na ci sutura yi nga xam ne nag tere nañu ko ci islaam mooy anil mujaharati bil ma'siya ba'da an satarahu Allahu ala fa'ila nit ki nag su fekkee ñaawteefam da ko weer ci penc mi ñëpp gis ko nag kooka tere nañ ko suturaal muy naan di tërëf ci mbedd yi di agressé nit ñi di sàcc di kër kooku dañoo digle ñu dénoncé ko ña ko war a saafara ko kon nit ki fësal gi muy fësal ñaawteef yi gannaaw ba ko yàlla suturaale ba nga koy def fësal googu mooy tax nag ku ne mën caa daal di wax xalaatam ca ñam ko war a wax ñu saafara ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni kullu ummati mu'afa illa al mujahirin leen sama xeet wépp jéggal nañ leen seen ay bàkkaar faral nañ leen suturaal nañ leen ba mu des ñi nga xam nag ñooy fësal seen ay ñaawteef kon yow mi ñuy wax nañ la suturaal ci islam bokkut ak yow mi jël sa vie privée nag ak say ñaawteef ni ko daaji ci digg mbedd bi di agressé digg ba ko dara kam di sàcc di mandi di tërëf ci digg tànk nit ñi kooku moom dañ la war a dénoncé ñu la war a saafara loolu bokk na ca fësal gi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ku ko fësal aw ñaawteef mooy waa ji def dara ci guddi yàlla suturaal ko mu xëy di wax naan diw biig def naa nangam ak nangam di ko ndamoo biig de li ma def ba may dajji bitigu sàngam ba may agressé ba may def nangam da fekk kooku kat yàlla dogaloon na ba mu koy def fanaanoon sutura yàlla mu xëy di weer boppam kooku nag ñañ ko wax waruñu ko suturaal dañ ko war a dénoncé ña ko war a saafara ko fa yaa ixwatal iman Abu Bakrin radiyallahu anhu mi ngi wax ni law axasu saarixan la ahbabtu an yasturahu llahu azza wa jalla wala axasu shariban la ahbabtu an yasturahu llahu azza wa jalla Abu Bakrin radiyallahu anhu nee na man de bu ma jàppoon sax ab sàcc damay bëgg yàlla suturaal ko bu ma doon dox ba yam ci ku sàcc sama alal du ma yuuxoo ngir xaawi suturaam du ma ko boole na may def rek mooy bëgg yàlla sànq bu sutura Abu Bakrin dellu wax ni man de bu ma jàppoon ku naan sàngara bay tërëf ci samay tànk sax damay bëgg yàlla suturaal ko waaw tey nag boo jàppoon sàcc tey mbaa nga sib sona ko nit rek yaa ngay war di yàq deram diw alalu sàcc la yor diw nangam yuuxu nga ñëpp ñëw ñu xaawi suturaam xam ni kat kii nekku ci lu jub boo sib sona woon nit ak mandi rek ak naan sàngara wala tux sax ngay wër di yàq ak deram ak def wuññi suturaam loolu mbokk yi ab jullit di ko def te saxaaba yii kat ñooy sunu ay baay ci diine ni ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngale woon Hasanul Basri nee na man kaana baynahu wa bayna axiihi sitrun falaa yakshifu nee na nit ki li dox sa diggante ak nit ñi ni yow mooy sutura kon bu ko wuññi nit ki li dox sa diggante ak moom mooy sutura nit ki ñëw di wax ak yow dafa sol mbubam ba jekk ñëw toog ci suturaam bàkkaar yi mu def yépp yàlla nëbb na la ko ba tax nga mën a toogandoo ak moom ndax yaa ngi toog ak koo xam ne bu la yàlla wanoon li mu def ci ñaawteef wala bàkkaaram yow kooku doo toog ak moom sax di wax waaye yàlla suturaal na ko ba ngeen mën a toog di waxtaan
yaa ngi toog ak koo xam ne dafa nëbb ay cëram nëbb ay awraam ba ngeen mën a toog bokk benn jotaay di wax kon li dox sa diggante ak nit ki mooy sutura boobu tere nañ la nga wuññi ko tere nañ la nga weer ko Usmaan an-Nahdi nee na ab jullit bu ko yàlla di jox téere jëfam sax ëllëg yamal xiyaam da ko koy jox ci sutura kenn du ko fekkee kenn ku nekk yàlla daf lay woo nga ñëw yow kenn képp kenn du la rax wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda kenn ku nekk yaa ngi ñëw yow kese yàlla jox la sa téere ci sutura kenn du ko fekkee mu ni bu la yàlla joxe sa téere nag ngay jàng ñaawteef yi nga defoon ci àddina saxar kanam dafay ñagas nga daal di tiit daal di am jaaxle nee na gannaaw ba nga noppee ci ñaawteef yi ngay jàng nag li nga baaxle jàng sa julli jàng sa woor yi jàng sa sarax yi nee na saxar kanam daal di tàmbalee leer nga daal di amaat yaakaar nee na ba nga noppee ci loolu nga daal di xoolaat ñaawteef ya fekk yàlla ci mbaaxam mu daal di koy effacé daal di koy xat buddilat xasanaat yàlla soppi la ko ay rafet moom ñaawteef ya nee na foofu nag nit ki danaa wax ca kaw ni ha umuqra'u kitaabiya yéen nit ñi yar leen seen téere yàlla jéggal na leen kon nit ki yàlla sax bu koy jox buy jëflante moom ëllëg day jëflante moom ci sutura ci diggam ak moom comme yàlla moo baaxe noonu nag dafa digle nit ñi ñu am mbaax gu doy ni lu ñu xamal nit ki ñu daal di koy suturaal ndax yàlla dana soppil sax nit ki ñaawteefam gannaaw ba mu ko liiree xam ni moo ko def mu soppil ko aw tiyaaba soo ko soppil ko aw yiw joxaat ko yaakaar kon yàlla ku bëgg jaamam ñi la mbokk yi Allah ibnu Badrin nee na laa yu'adhibu llaahu azza wa jalla xawman yasturuuna dunub nee na yàlla subhanahu wa taala du mbugal aw nit ñoo xam ne dañuy suturaal seen bàkkaar nit ki li fekk mi ngi def loo xam ne da koy nëbbu ci biir di ko naqaru di ko tuub yàlla du ko mbugal ca loola nit ki ba da ko yàlla mbugale ci bàkkaar moomu feeñal ko mbaa mu sax ca loola te tuubu ko kon nag nit ki tere nañ la yow ngay lu ñutu bàkkaari nit ñi di xool lu ñu def rawatina nag nga ak ci ba di leen tuumal comme ni mu xawee ci suñu jamono koo gis ku nekk rek ñu ngi koy tuumal di affiché jabaram di affiché ay doomam di affiché ay kilifaam di ci wax lu ñaaw ak di ci tuuma yoo xam ne amuñu ci yenn firnde Mahmoud ibn Adam nee na dégg naa ci Sufyaan ibn Uyayna muy wax ni lawlaa satrullaahi azza wa jalla ma jalasana ahad nee na bu fekkonte ni du li yàlla suturaal kenn ku ne ci ñun kenn du toog ak kenn di wax waaw ndax yaa ngi toog ak koo xam ne yàlla nattoo na ko mu def bàkkaar boo xam ni boo xamoon ni lii la def doo toog ak moom mën ngaa toog ak nit koo xam ne sax amaana dafa tëdd sa jabar te yàlla suturaal na ko ba suturaal na la ba xamoo ci dara boo xamoon ni kii dafa def lu ñaaw sa jabar amaana nga rayante ak moom doo toog ak moom yaa ngi toog ak nit koo xam ne dafa sàcc sa alal yàlla suturaal na ko ba xamoo ci dara boo xamoon ni kii dafa sàcc sa alal da ngay rayante ak moom mbaa nga weeroo ak moom yaa ngi toog ak nit koo xam ni bu la wanee ginnaaw lu ñaaw rek lay wax ci yow maa mu di ko def yàlla suturaal na ko ba xamoo ci dara kon kenn ku nekk yàlla defal na ko sutura ba ñun ñu man di bokk benn grand place di toog di waxtaan Ibnul Mubarak nee na nit ki daal ngir mën a jullit bu mat sëkk bu dëppoo jullit bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon formé mooy day doon nit koo xam ne bu xamalee nit ki lu ñaaw mu tere ko ci sutura bu gisee nit ki ci lu baaxul mu digal ko ci sutura lu muy digal nit ki mbaa mu di ko tere da koy def ci sutura waaye du ko weer ni fàng a fekk nit ci mbedd rek diw sa mbon gii nga nekke sa lii nga nekk yow jubluwoo ci suturaal ko waaye da ko jubloo weer sëñ Saaliwu Mbàkke daana wax ni nit ki su lay fàttali say ayib say ñaawteef lim ci jublu mooy weer la waaye yàlla subhanahu wa taala buy def ci sa xol say ñaawteef ak say rëcc lim ci jublu mooy jéggal la kon bari na koy fekk ci penc mi di ko attaqué naan ko def nga nangam yow jubluwoo ci suturaal ko waaye da ko jubloo weer kon dañoo digle boo fekkee nit ci safaan nga woo ko ba ci roq nga wax ko ci sutura boo koy digal ak boo koy tere waaye tey boo fekkee nit muy def lu ñaaw solution bi njëkk mooy istaghdaba axaahu wa ataka satri mooy da nga koy tong mere ko koo gis lu muy def lu ñaaw diw kay bu ma ko tuddale diw kay banaa ko àddina ak alaxira diw mooy def nangam diw mooy wax nangam banaa ko kooku àddina ak alaxira solution bi ngay njëkk a wut mooy nga tong ko mere ko loolu tere nañ la ko beneen bi ci des mooy ngay wër nag di yàq deram diw kay banaa ko ndax diw baaxul def na nangam wax na nangam gis naa ko ci nangam mbokk yi loolu ab julli da ko war a moytu Fudayl ibn Iyaad nee na al mu'minu yasturu wa yansax wal faajiru yaxtiku wa yu'ayyir nee na ab jullit mooy ki nga xam ni day suturaal mbokk jullitam di ko laabire bu ko gisee ci mu ne ci lu ñaaw mu woo ko ndànk ci sutura
mu yee ko xamal ko ni lii ngay def lislaam nangam ak nangam la ci wax kon da koy suturaal ba nag mu laabire ko jàngal ko kooku mooy jullit mu ni saay-saay bi di naafiq nag mbaa yéefar moom daal day xotti sutura nit ñi ak di leen ayibal kum xamal lu ñaaw dugg nga kum xamal lu ñaaw sa der yàqu na kum xamal lu ñaaw partagé na ko kum xamal lu ñaaw wax na ko day àgg sax bu loo xamul mu sosal la mu kereel la ndax fi ne mbokk yi bari na ci koo xam ne tey xëy na gàddu yu bagaasam génn dëkk cosaanam mbaa génn quartier mbaa génn gedd këram mbaa gedd sax ay fameem la ko yóbbee mooy dañoo xëy teg ko tuuma joo xam ne xamul fu mu koy tegg woo ci kaw suuf te amaana dara amu ci mbaa ñu xëy weer sutura soo xam ne weer ayibam joo xam ne yàllaa ko nattoo mu xëy gedd ay mbokkam teg am njël ni fu ma teeri baax na mu xëy gedd ab dëkkam teg am njël ni fu ma teeri baax na mu xëy gedd ab quartier am teg am njël ni fu ma teeri baax na lii nag mbokk yi teg ko nit lu ëpp da te ci jamono jii nag yu mel noonu ci xaawi sutura dafa jéggi dayoo Ubaydillahi Jili nee na képp koo gis muy sàkkoo gis ayibi nit ñi di ko weer xamal ni moom ku bari ay problème la kuy xool ayibi nit ñi ko am ayib la waaye kuy tudd awra jullit ñi yàlla subhanahu wa taala dana wuññi awra bi nga xam ne moom la yiroon Ibnu Rajab nee na damaa dégg kenn ci magi diine yi mu wax ni man de xamoon naa aw nit ñoo xam ni yàlla da leen a suturaal ba kenn mosu leen a xamal dara kër goo xam ne yàlla dafa leen sutura kenn mosu leen dégg ci dara famille boo xam ni nit ñoo xam ne yàlla dafa leen sutura kenn mosu leen dégg ci dara nee na ñu dem ba yàgg nit ñooñu nag famille boobu kër googu tàmbali di gëstu ayibi nit ñi ak di ko weer ak di waxtaane ayibi nit ñi yàlla subhanahu wa taala daal di xaawi seen sutura ci saasa wane seen ayib nit ñaa di tudd seen ayib comme nañu tudde ayib nit ñi kon ku bëgg yàlla suturaal day fekk nga suturaal nit ñi mu ni ci wet gi xamoon naa ñeneen nit ñoo xam ni quartier bi koñ bi dëkk bi ñëpp xam nañ seen ayib ñëpp xam nañ ne ñii nit ñi dunde baaxut waaye ñoom ñu maandu ci ayib bi nit ñi tudduñu problème mu kenn ñu ngi nekk ci seen maandute nee na yàlla daal di xëy fàttaloo nit ñi seen ayib ba kenn tudd seen mbir kon nit a ngi nii ñoo xam ni kenn xamul leen benn ayib ñu xëy di ayibal nit ñi di weer seen sutura yàlla wuñu seen sutura ñëpp di ko tudd nit a ngi nii ñoo xam ni ñëpp xam nañ ni ñi ngi ne di def yu yàlla gërëmut ñu noppi ci ayibi nit ñi yàlla xëy fàttaloo nit ñi seen ayib ba kenn tuddalu leen dara ixwatal iman képp koo xam ne xër nga nag ci suturaal nit ñi yàlla subhanahu wa taala dana ko suturaal keroog bis ba nga xam ni fa la nit gën a soxlaa ku ko suturaal yàlla nañ ci yàlla boole mbokk yi nañu moytu tey réseaux sociaux yi allati afsa fiha baadu naas al xususiyat réseaux sociaux yi nga xam ne tey dañuy weer ak di luñutu privé yi nit ñi dañuy xëy avisé nit ak jabaram wax ci naka su dul noonu avisé nit ak doomam ak yaayam ak baayam ak kilifaam ak ku mën a doon ci moom di wax ci moom yàq deram di ko tuumal di wuññi ay suturaam te amaana yow de li sunu maam di baax di Sëriñ Cheikh Tidiane ci almaktum waxoon ni bari na mbooloo mooy seen ñu wóob sàcc ñëpp daw di ko dàq di ko topp ca mbooloo ma am na ci ko am ayib yoo xam ne bu ko yàlla weeroon ñu bàyyi sàcc ba dàq ko waaw def na loo xam ne moo gën a ñaaw fuuf la sàcc ba ñuy dàq def waaye yàlla suturaal na ko noonu la yàlla suturaale nag ba nga xam ni wanewul sa ayib dañoo digle naka noonu yow itam nga suturaal mbokki jullit yi waaye réseaux sociaux yi moom dañuy topp awra nit ñi di jalgati seen ay àq rawatina ñi gën a nekk ndaw wala ñi gën a néew doole tey boo dugaloon sa photo rek toog di nga gis ku la saaga mbaa ku la xas mbaa ku la partagé mbaa ku la nangam tey jii da ngay jékki-jékki toog rek ñu partagé benn vocal boo xam ne ña ngi koy wuññi privé nit diw dafa def nangam diw wax na ak diw nangam diw nangam nañu def ndànk ci partage bi bokki du caagee ne vocal boo gis rek partagé ko du caagee ne vidéo boo jot partagé ko photo boo jot partagé ko ndax partagé boo koy def war ngaa xam ni lii xool ba xam lii ngay partagé jar na ko wala jëru ko waaye da ngay toog léegi rek sa téléphone gis ku la partagé ay yoo xam ne kenn xamul yan la di la wax diw def na nangam diw def na nangam diw def na nangam nan ci teey te xam ne loolu mbokk yi dañ koo tere ab jullit bu xamalee nit ku lu ñaaw sax dañ koo digal mu daal di koy suturaal mu daal di koy nëbb kon jaadul ci benn jullit muy wuññi awra nit ndax ku wuññi awra nit weer ay ñaawteefam yàlla subhanahu wa taala dana weer sa ñaawteef te ku yàlla weer sa ñaawteef nga weeru àddina ak alaxira yàlla nañ ci yàlla musal kon mbokk yi nañu bëggante joxante cër te xam ni ñun ñépp
ay nit lañuy ñu am ay rëcc-rëcc am ay manki am ay njuumte am ay ñaawteef moo xam yu ndaw la moo xam yu rëy la moo xam yu ñu tay la moo xam yu ñu tayut la yu ñuy def kon li wër ta wóor kenn ku ne ci ñun war na suturaal lu mu xamal nit ki ci lu ñaaw moo xam lu mu wax la moo xam lu mu jëf la ëpp naa def nag nga àgg ci ba di ko sosal loo xam ni amoo ci benn yàqin sunu réew mii mbokk yi mag ñi nga xam ne ñoom lañ fi wuutu yar bi ñu doon yar la ca jiitu mooy wan ñu ni mag ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy seen i baay ci diine boo demee sëñ Tuubaa loolu la wax Maam Alaaji Maalik Si loolu la wax boo dem ci këri diine yi lañ doon yare seen aw nit la ca njëkk mooy wan leen ni mag ña yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaroon ñooy seen ay royukaay ñooy seen ay baay ci diine mag ñooñu ñu doon joxañ nag ñoom de amoon nañ kersa lool ci bu ñu xamalee nit ay yib amoon nañ kersa lool ci buñ ko déggalee nit tey nag yaa ngi kontaane yow de xëy rek dégg ci nit rek lu xaawi suturaam nga daan ñëw maa ko yéene xamoon naan lii mun koo ñàkk daal di wër nag ci ñi amoon confiance ci moom ñëpp mbaa ñu amoon ak fonkeel ci ñoom ñëpp di ko wax diw xanaa xamu leen mi ngeen topp nangam diw nangam tey nag ñi nga àgg ci loo dégg ci nit leer na ak leeru la yaa ngi tàmbalee wër di ko yaatal di ko sosal di ko tuumal te xam ne loolu mbokk yi luy lor ab jullit la dama wax fii ni nit ki nay sóoraale guddi gi njëkk ci biir bàmmeel wala bëccëg gi njëkk ci biir bàmmeel wala ngoon gi njëkk ci biir bàmmeel wala yor bi njëkk ci biir bàmmeel ku mu neex bañ koo sóoraale waaye kenn du ko jaas ñëpp a cay jaar yi ñun la yalax ci biir bàmmeel nag nga gegandoo suuf laltaay ñu lalale suuf ñu sànge la suuf foofee la nga doon jëfe ci àdduna war na faa jariñ war na faa xeetli bu fekkee nag yow sa wàll bopp yaa nga doon wër loo doy loo ko toroxale bu la ko yàlla fayee du doon sa njiglaay du doon loo bëgg foofu dunduk àdduna lu gàtt la nañu suturaalante nañu yiirante nañu bëggante nañu soppante loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale dafa wax ne jullit dafa war a bëgg mbokkum jullitam jàppe ko comme ni birig bu nekk jàppee ci mbokk birigam ci tabax ba tabax bi taxaw tabax bii ñu nekk tey birig la ñu teg beneen birig ci kawam ñu jàppante ba mu taxaw tey l'islam ca njàlbeen noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def tabax benn nit mu tabax beneen nit ñu ànd ba li l'islam toll fi tey nag ñun sunu réew mi tey daa naka sax wax dëgg yàlla niñ fi xottee sutura nit ñi ak niñ leen fi ayibale ak niñ leen fi weere ak niñ fi doyadale kilifa tey niñ fi weere borom xam-xam ak niñ fi ñàkkee respect ci nit ñi ak niñ fi ñàkkee sutura ci nit ñi mbokk yi àgg na foo xam ne daanaka da nga naan bu yàlla xëyut sax mabbu asamaan suñu kaw da nga naan yelloo nañu ko mbokk yi loolu lu ñaaw la nañ ko moytu te xam ne yàlla daf ñoo digal ñu suturaal suñu biir asalaamaaleykum